sa bopp ci lu baax rek booba sant yàlla te xam ne du yaa fa andi sa bopp waaye yàlla mooy ki dafa andi ndax mun leen a dugg ci dara lu dul lu ko soob moom nag moom boo fa duggee ba ci biir moom day nekk beneen doomu aadama moo xam ne bokkut ak bi nga nekkoon waaw laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim dara amul dara amul moom dara amul moom waaw bu ñu waxee olof boobu ngeen di seet ndax moom nag loolu naka la ko nit di déggee dara amul lu yàlla dara amul lu yàlla moo fi nekkoon ci asal moo fi nekkoon ci asal moo fi nekk ba abat te diggante abat ak asal dara jaaru fi yaakaar leen yàlla jaamu leen yàlla jaamu leen yàlla ci nit ñi jaamu leen yàlla ci seen bopp jaamu leen yàlla ci jëmmam واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهل tuddal yàlla ci sa bopp xam nga jaamu yàlla yëpp bi ci gën a màgg tey mooy ki bëgg mbindeef te amul teqale te fekk yàlla tax mooy yow ki bëgg mbindeef te amul teqale bokk na si jaamu yàlla yi gën a màgg damay dégg Baye Moussa muy wax ne am na jikko boo xam ne ku ko ci mel jarul nga ñëw si jàkk ji baat boobu dafa may dugg boo xam ne dafay moom daal moom déedéet lu wér tamit looy ut ci jàkk ji su fekkee yow li nga bëgg sa bopp bëggaloo sa morom su fekkee yow da ngaa bëgg a am bëggaloo sa morom am loolu ci jàkk yi su fekkee yow li nga tàqali ko moo la gënal ñu ànd loolu ci jàkk yi lu lay uti kon da ngeen góorgóorlu ci seen bopp bëgg leen seen bopp fonk leen seen bopp bëgg leen jàmm yàlla yi fonk leen leen dama ne ku xam yàlla dëgg da ngay xam ne mbindeef yëpp njabootam lañ mbindeef yëpp jaamam lañ ka ca baax ak ka ca bon yëpp jaamam lañ sa yoon waru caa nekk ci ku bon ak ku baax ndax xam na koo xam ne moom la moo nekk responsabilité bi mooy yàlla mën na koy jéggal nag yaxfiru sunuuba jamii'an la wax bu kenn xool nit ba yaakaar ne mën na ànd ak njëgalu yàlla lu bakkar rëy njëgal yàlla ci peggam dëgg la allahu akbar moo tax Riisi bu Saani waxoon yàlla ne ko kon yàlla noonu ko yow sa ñaaw tiif bi bu ma ko feeñaloon ci mbindee fi nga mel ne am sari jo mu toog ni si ab si mel ni dara nga su ma feeñaloon say ñaaw tiif ñu sànni lay dëj allahu akbar moom itam mu tontu yàlla ne ko yow it di sang mbaax gi su ma ko feeñaloon mbindee fi kenn du la jaamu maanaam yërmande yàlla bu ma ko feeñaloon ci kanam mbindee fi kenn du la jaamu yàlla dafa noppi allah moo gën di moom de noppi loolu mooy tekki yërmande yàlla waraasi dafa yaatu lépp mu ngi ci loxoom te yàlla sabut ko ni mooy ko ba gis na muy dee mu teg ci làmmiñam lu ko yóbbu àjjana lu dara ci moom kon nag koo xamagul lan mooy nekk mu jëm nga bëgg koy àtte ci loolu nag dafa walaa ba ci bépp yëngatu bu doomu aadama di yëngatu lu nit kiy def rek sóoraale ci ndimbal yàlla ci peggam suba ndam rek nga koy yéene ndam rek ngay xam ne moo ci mën a am wala koo xëy dara góorgóorlu leen bëggante te yàlla tax liggéey leen fonk leen seen i waajur bu leen ko foyee ndigalu yàlla fonk leen seen waajur bu leen ko foyee ndigalu yàlla te ku ko def yàlla dalal sa xel ku ko def di nga am fay yàlla fii am fay yàlla fa nga jëm yàlla li ñu wax ñu def lépp amu ci soxla dara jëriñu ko tus lépp lu ñu wax ñu def ko rek pour suñu bopp la am ci loo xam ne saahir bi ci boppam dafay feeñ pour suñu bopp la soo bëggee sa wéy bi da nga ci am bànneex sa wéy ci am ci bànneex lu ci yàlla am dara allahu akbar kon na ngeen góorgóorlu na ngeen góorgóorlu ku bëgg a defaru da ngay nangoo topp ci ku defaru pour nga mën a defaru ku bëgg a xam da ngay nangoo topp ci ku xam ngir nga xam xam nag moom lu may dénkaane la waaye léegi it lu may dénkaane la ñi ma leen coono di leen xëy di gont amagu leen lamp yu leen mën a nital ngeen liggéey guddi liggéey leen bëccëg bi wàññi leen jotaay yi wàññi leen ataay yu bëri yi wala boog na gaaw na ataay bi gaaw au lieu que mu dafa nekk di jëm ñaari waxtu
fekk nekkoo ci dara kooku mënul defar kër du defar kër góorgóorlu leen góorgóorlu leen bëgg leen liggéey coono ku ko fi bëgg a daw moom mooy nekk ci sa kanam nekk ci sa gannaaw nekk ci sa wér dinaa la naa ngi nii kat ngay dina ko coono laqad xalaqna insaana fii kabadin lañu yàlla bëralal allahu akbar bind naa doomu aadama ci coono yow da ngay daw coono fexeel nga sonn te nga bëgg ci yoonu yàlla fexeel nga sonn waaye nga bëgg ci yoonu yàlla way jur yi fonk leen seen i doom teg leen ci yoon wa jàngaloo leen buñ la xamee buñ nekkee mag teete leen way jur yi def leen loolu na ngeen méngoo seen i doom na ngeen leen xamal luñ xamutoon même xamal leen lu nekkul ci këyit bi mooy li nga dund tey ba ko ca li nga dund tey ba ko ca na nga ko xamal yàlla yàlla dimbali leen yàlla dimbali leen jotaay bi yàlla jik ki ko woote amiin jik ñu ko wuyu si amiin waaye jik suuf si jik dëkk bi amiin yaa rabbi yàlla def loolu si barke amiin amiin yàlla def loolu si barke am na ñoo xam ne ñu ngi fii war a waaj ci digg guddi gi ñu dem luuma wuti luy xant bi ñu am ñu ngi leen di jégalu ci loolu ndax bii waroon na fekk kenn nekk dem ca dellu ca këram ngir préparer liggéey suba ndax jotaay yi minuit la war di yem même ci waxtaan bi lépp waaye léeg-léeg daf ñuy xaw a dominer ba nga xam ne dañuy jéggi loolu waaye tamit loo xam ne dina joxe tawfiq pour si ku war a jóg fajar julli ay dem liggéey kon nag ñu yemale fii jotaay bi di sant suñu nijaay Alhaji Seck mi nga xam ne mooy borom këru Sukay di ñaan yàlla may ko tawfiq diggante moom soxnaam waaye diggante moom soxnaam yi diggante moom rakkam yi diggante moom ak soxnaay rakkam yi amiin yaa rabbi yàlla def naataange yàlla def naataange si kër gi amiin yàlla soppi lépp yàlla soppi lépp amiin yaa rabbi na njëkkee kàndoo bu rafet amiin tekkee alal amiin yaa rabbi na njëkkee kàndoo bu rafet tekkee alal yàlla def loolu ci barke amiin allahumma salli ala